ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci shahru ramadan mubarak di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu mu ci dégg ci yërmaande mu defal nu ko lépp lu mu ci dégg li digee ci njëggal mu baax na ko lépp lu mu digee ci ak njot ci sawara yi mu baax na ko amin jaahi Cheikhna Xadim radiyallahu anhu di ndokkeel jullit yépp ndokkeel nag taalibe yépp waaye di jiital ci ndokkeel boobu di Cheikhna Xadim Cheikh Sidi al Muxtaar yàlla yàggal lool dund aw fanam yàggaleel ba génn ci barke Sëñ Tuubaa waaye duñ mën a bañ a sant ak gërëm ak dalal ak ndokkeel daayiratu Muxaddamatul Xidma yi nga xam ne moo sabab ak sunu jotaay bii ak jotaay yi ko jiitu woon ci weer wi ak yi ko jiitu woon ci at yi jiitu yépp muy jotaay yu rafet yu am solo yu sedd xol yoo xam ne dana dëppook ngërëmal sëriñ bi ak ngëneelam ndaxte luy dundal koor gi la ci ruu yi waaye luy dundal koor gi la tamit ci beneen côté bi ci des ndogu yeeg xéewal yeeg yépp dara manqué kazalika tamit loolu lépp ñoom Muxaddamatul Xidma ñoo ko taxawee kon yal na yàlla subhanahu wa taala gën a taxaw ngir ñu mën a gën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci côté boobu kon dañ leen di sant rek ngir dalal ci ñu dalal ci lii yaatal na ci ak di ci yaatal ñu mel ni ñun xanaa di wax ne bari na waxtaan yu ñu jiitu woon mbokk yi ñu jiitu woon yépp di suñuy sëriñ di suñuy sang di suñuy xarit ñu def fi waxtaan yu am solo ak leeral yu am solo ci xam-xam ak ñëw yu kawe ñooñu itam ñu ngi rafetlu li ñu fi jàllale lépp yoo xam ne xëy na dañuy taasu ci seen barke rek ngir jàllale lii ñu bëgg a jàllale te ni ko sëriñ Murtada Sylla waxe mu jëm ci àq yi nga xam ne doomu aadama war na koo bàyyi xel digganteem ak mala yi muy bàyyi may diggante xar yi diggante nag yi diggante fas yi ak diggante ba ci ndegment yu tuuti yi sax am na jëflante boo xam ne moom la jullit bi war a bàyyi xel nu ngi jëflante mala yooyu kon suñuy waxtaan insha allah taala cooci dal ko bëgg a tënk di ñaan yàlla subhanahu wa taala defal na tawfeex te nangul leen te nangul na kon mbokk yi ñun ñëpp dañuy xam ne lislaam tër na tër boo xam ne organisation boo xam ne lépp lu ne ci àdduna lépp lu xew ci àdduna lislaam tëral na ko aw tëralin boo xam ne njariñ képp la ci doomu aadama yi amee ba dara du sooxe kon matale boobu ma lislaam matale ci ay tëralinam ngir njariñ doomu aadama loolu mat bàyyi xel la lu am solo la te lépp lu yàlla bind ci kaw suuf nos ko ngir doomu aadama mën koo jëriñoo rek ngir teral doomu aadama la rek tax ngir jëriñ doomu aadama ndax moo waxoon ne wa laqad karramnaa bani aadam xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa kon teraa ngay doomu aadama rek moo tax yàlla subhaanahu wa taala def bind amal lépp lu amal ci kaw suuf ba noppi nag nos ko ngir doomu aadama ci jëriñ te it doomu aadama saa yu gënee jëriñoo yooyu ko subhaanahu wa taala defal ci lay gën a jot gëddaam ci lay gën jot karaamam ci lay gën jot xurmaam te it ci lay tax mu man jooxe li yàlla subhaanahu wa taala bëgg ci moom te mooy mu jaamu ko rek ndax li mu ko wàcce ci kaw suuf mooy mu déggal yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun kon jaamu boobu ngir mën a am fokk yàlla subhaanahu wa taala tàggatal lépp lu dul doomu aadama suñu boobu tàggatal lépp lu dul doomu aadama mu tàggatal doomu aadama
ngir mu mën koo jariñoo waaye nag jariñoo bi fiiri tëdd ak jug ak ñàkk xalaat waaye dafa war a xalaat ci boromam sopp boromam jaamu boromam moo tax yàlla subhanahu wa taala jàppale ko dugg na ci nag li yàlla tàggat lépp muy bàyyi ni ak xaywaanaat yi yàlla ko tàggat bindi leen tasaare leen ñu bari lool waaye bi mu ko defee daa wax ne defuma ko ngir ñu doon ñoo xam ne dañ leen di jariñoo ñoom bàyyi nii rek te amuñu benn xiima amuñu benn solo déedéet am nañ solo lool am nañ solo soo xam ne su doomu aadama am rek am nañ ko ñoom it am nañ sax ay jagleel yoo xam ne am nañ ko te doomu aadama am nañ jaatu bi yenn ca njëkk mooy ni doomu aadama doone aw xeet ak i kuréel ak i nation noonu la yàlla subhanahu wa taala defee bàyyi nay tamit doon ay xeet ak i kuréel ak i nation loolu alxuraan ko wax kuréel ak nation nag fu ñu mën di nekk am na lu leen di tënk am nañu seen i intérêt am na seen i njariñ am na seen i àq am na seen i nangam kazalik kon xayawanaat yi dekke kon aw xeet lañ ay xeet lañ comme ni ñu doon ay xeet am nañ ay intérêt am nañ lu bëgg am na lu ñu war loolu alxuraan di wax ne wa ma min dabbatin fi l ardi wala tairun yatiru bi janaahi illa umamun amsalu ay xeet lañ comme ni ngeen doon ay xeet tey ngeen xam ne nag ñu ngeen defew xeet tamit tax ko téewut ñu lëkkale leen seen biir moo tax mu ne maa faratna fi kitaabi shay lépp lu ñu war a am ak lépp lu ñu war a jariñoo rek ak lépp lu ñu war a am ci àq rek man yàlla subhanahu wa taala defe naa leen te it ni ngeen di dunde di dee di lekk di naan di wér di wéradi di jur di dencante noonu tamit la xayawaanaat yooyu dencante noonu la ñu jur ba faatu jot ci ñoom ñu faatu ëllëg tamit yàlla dañ leen dekkal ni muy dekkale doomu aadama yi yàlla dañ leen fang ni muy fangi doomu aadama yi waaye ñoom nag la ñuy wuteeg doomu aadama mooy yàlla da leen di def suuf bu ko defee bi doon pënd naaw doomu aadama nag bu xisaab ko ci li mu doon def ak li mu doon wax la li mu doon bañaat wax ndax moom yàlla daa def ci moom xel te xam ngeen ne bàyyi moom yàlla defalu ko xel loolu tax taklifu ko jëf togg ko jëf ngir mu di ko xisaab ëllëg waaye lépp lu doomu aadama yi def ci côté yooyu da koy def loolu tax ñu ne ëllëg yéeféer bi bu gisee ni yàlla subhanahu wa taala fange bàyyi yi ak mala yi ba noppi soppi leen suuf ñoom it dañuy mébét a mel noonu moom la alquran di wax wa yaqulu kaafiru yaa laytanii kuntu turaaban kon danañ dund danañ dee dañ leen dekkal danañ leen fang waaye nag yàlla subhanahu wa taala toog leen jëf ñoom animal yooyu day bàyyi bi kon ni doomu aadama doonew xeet doon ay nation noonu tamit kazalika la bàyyi may ak mala yi noonu lañ doon ay xeet noonu lañ doon ay nation beneen bi ci des subhanahu wa taala wax na ne bàyyi may mala yi dama koo def ngir muy kiimaan ci sama kiimaan yi dama leen koo defal yéen doomu aadama ngir ngeen wan cee xalaat jël ci ay ibar jëm ci ay waaraate bu la xar rombe yor ñeenti tànkam yori béjjënam nga war caa xalaat bëy romb la yori béjjënam yorum sikkimam yor bu gàttam war nga caa xalaat nag romb la yor béjjën yu rëy war nga caa xalaat giléem romb la gudd lool war nga caa xalaat waaye du jógee nii dama leen bind rek bàyyi leen noonu déedéet dama koo def ibra wa maw'izatan lakum ngeen mën cee xalaat xam ne yàlla subhanahu wa taala dajale na ci kii lu bare kii ngay romb kat ci la soow nekk ci la deret nekk ci la sébrit nekk ci la baqta nekk ci la taflit nekk ci la yu bare nekk moom xar moom wala moom nag moom waaye ci xereñu subhanahu wa taala nag la jël li ñuy wax soow ak meew mi nekk ci moom ber ko ci ruq soo xam ne saa yoo ko soxlaa fekk ratt ko def ko ci kaas naan ko wala nga wayal ko wala nga jox sa doom te du taqaloog sécurité du taqaloog sanguwaay ba du taqaloog lenn kon loolu kii maam sa moom la subhanahu wa taala ba koy xool ci loolu lay wax ne wa inna lakum fi l an'aami la ibra jox naa leen ak waaru ak xalaat ci jur yi nasqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin
labanan xaalisan saa'ixan lish-shaaribiin. xam ngeen ni deret ak soow lépp ci biir xar la nekk wala ci biir nag la nekk wala ci biir giléem la nekk waaye subhaanahu wa taala da koy tàqal. nee na loolu nag lu yéemeen loo xam ne warees na koo bàyyi xel dañ ci xalaat lool. mu ne ba tey giléem li muy gudd gudd bu la rombee war ngaa mën a xool xalaat ci yàlla, ndaxte doomu aadama bu ko bëggee war ak ni mu guddee ni muy waree mbaam rek la koy waree, ni muy waree fas la koy waree, ak li muy rëy rëy ak li muy gudd gudd ak li muy am doole doole yàlla tàggat ko loolu. bu bëggee tukki war, bu bëggee sëf ciment war sëf ci, bu bëggee sëf matt sëf ci, bu bëggee sëf ay nit sax sëf ci ay nit. loolu man yàlla subhaanahu wa taala ñu ko defal war ngeen ci xalaat baax. loo tax naan allahu jaala lakum al an'aama li tarkabu fiha wa minha ta'kuluun li tarkabu minha wa minha ta'kuluun. fu leen neex war jëm fa, waaye tamit su leen neexee ngeen rendi ko jariñu ca jariñ ca jëriñ te am ngeen ci ay njariñ yu bare bare bare. xam ngeen ne der ci bàyyi mee lañ koy jële, dàll yi ñuy sol, saag yi ñuy yor, yu bare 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 muy ay manaafi yu bare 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 ci bàyyi ma la ko yàlla subhaanahu wa taala baaxe nit ki mu di ko ci jële. jegeti fiir yeeg lin yeeg mbaxana yeeg yu bare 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 ci xayawaanaat yi. loo tax mu ne wa lakum fiihaa manaafi'u, am ngeen ci ay njariñ yu bari yoo xam ne maa leen wali tabluxu minhaa haajatan fii suduurikum. ba tey am na yeneen soxla yoo xam ne mën ngeen ko ci faj seen ñu naqar, féexal ci seen xol. nga am sa fas wu rafet yeew ko ci sa buntu kër, wala nga yeew ko ci sa garab ko sang di ko xool, léeg-léeg nga ñëw toog fi moom, day dindi lu bare bare bari ci ay njàqare ak tiit ci yow. kon bari na ay njariñ yu bari yoo xam ne man yàlla subhaanahu wa taala def naa leen ci bàyyi. te it lu ngeen bëgg a sëf ci ngeen koy sëf. xam ngeen ni lu tabax rafet rafet wala lu kër rafet rafet ciment baag fer baag dénk yaag bagage yëpp ñaare bàyyi bi dañuy takk sareet ñu yóbbu ko fa di ko jële ko yóbbu. kon li ci nekk ci ay njëriñ wala xalaat bari na lool. kon nag doomu aadama yi warut a jéem a sàggane benn kiimaan ci kiimaan yàlla yi wala bu di ko wedde. xéewaal yi yaatu yu baree bari la dafa na. kon bàyyi ma tomb la boo xam ne doomu aadama war na ci xalaat, mën ci delloo siwaat kiimaan suñu boobu, mën ci dellu siwaat kàttan yàlla subhaanahu wa taala. kon loolu ngëneel la ci bàyyi ma tamit ñu bari li ñu gën a jàpp ci li feeñ mooy du ñu wax, mënuñu wax comme ni doomu aadama di wax nii, waaye nekk ci kaw lañ dul jàpp ne dañuy wax, waaye nekk dañuy wax. danañ waxanteeg seeni moroom, danañ waxanteeg ñoo xam ne yàlla baaxe na leen ñuy wax ak ñoom. na doomu aadama yoo xam ne yàlla baax na leen ñuy xam ak dégg li gunóor di wax wala sànqleñ di wax wala li giléem di wax wala li am picc di wax. xam ngeen ne yonent yàlla Daawuda alayhi salaam ci misaal bi ci njëkk yàlla tàggatoon na ko lépp luy naaw lépp luy bàyyi ma ba muy xam li muy wax di waxanteeg ñoom di leen jox ay ndigal di leen tere ñuy jóg ko kër ka génn. kon bàyyi ma daa mel ne doomu aadama day jàpp ne moom dafa lu mënta wax mënta expliquer mënta dara, waaye nag alxuraan saxal na ne ndeke am na ci bàyyi ma yoo xam ne danañ wax te it danañ waxante ci seen biir. doomu aadama it yàlla defal na ñenn ñi ñu am ngëneelal mën a xam li bàyyi ma di wax. kon loolu ngëneel lu rëy la ci bàyyi ma ba nga xam ne wëyeefu. loolu mën nga ci jël misaal ci Seydina Suleymaan alayhi salaam. Suleymaan yàlla da ko tàggataloon jinne yi, tàggataloon ko bàyyi ma yi, tàggataloon ko lépp muy xam li ñuy wax di dégg seeni wax. mu dégg ngeen alquran di wax ci suuratu Naml ne xatta ida ataw ala waadi naml qaalat namlatun yaa ayyuha namlu udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuudu. yéen xorandoo mi dugg leen seen kër seen bax yi. fekk Suleymaan boobu daa àndoon nag mbooloo mu bari
bi muy jub xur wi nag te xur wi benn kër xorondoom bu mag ne fi benn xorondoom ci xorondoom yi yëpp ni Suleymaan a ngi ñëw te bu mbooloo mi mu àndal bu ñëwee danañ nappaajax mboolem xorondoom yi fi nekk li ñuy dee mu wax ak gaay ne leen jóg leen gaaw dugg seen kër ndaxte Suleymaan a ngi ñëw te mën nañ leen a gaañ rey leen gaañ gi sax duñ ko jublu duñ ko tey dañ ko du yëg rek buñ xamoon ne yéen a ngi duñ fi jaar ndax ñoom ñu gëm yàlla lañ duñ rey doomu aadama waxuma bàyyi ma duñ rey bàyyi ma sax duñ ko rey duñ leen gaañ waaye nag moom laa yash'uruun jaatam dañ ko xam ne yéen a ngi fi ñu jaar fi ba gaañ leen kon nag dugg leen ci seen bax laa yaxtamilu Suleymaan wa junuuduhu hum laa yash'uruun fa tabassama daahikan min qawlihaa léegi bi loolu amee Suleymaan dégg na li xoronoom wax ndax li tax mu muñ daal di ree dégg na li xoronoom wax moo tax mu ree waaye bi mu ree tamit defu ko ngir ndam wala tiitar ci boppam waaye dafa wax ne yow yàlla subhaanahu wa taala maa ngi lay ñaan nga baaxe ma sant xéewal gu réy gii nga ma defal may dégg li xorondoom di wax ak ñi mel ne loolu la daal di wax ñaan yàlla subhaanahu wa taala fa tabassama daahikan min qawlihaa wa qaala rabbi awzi'nii an ashkura ni'mataka allatii an'amta alayya wa alaa waalidayya wa an a'mala saalihan tardaahu nag ma baaxee may def lu baax loo xam ne danga ko nangu nag ma boole it ci sa jaam ñi nga xam ne da nga leen yërëm ëllëg wa adxilnii bi rahmatika fi ibaadika as-saalihiin sa gaa yi nga xam ne ëllëg da nga leen yërëm na nga ma ca boole kon jàpp ne ni moom ab jaam bu woyof la dégg gi mu dégg xoronoo muy wax taxuta wërta tax mu puukaréew wala mu dam waaye daa sant yàlla subhaanahu wa taala kon gis nañ foofu ne Suleymaan dégg na waxi xorondoom bi danañ gisaat feneen it foo xam ne Suleymaan dafay dégg waxi keneen du xorondoom waaye picc la Suleymaan noo ñu waxe ne benn bis dafa woo mboolem njaboot taalibe yi jinne yeeg taalibe yi xayawaan yeeg taalibe yi ñépp ñu toog mu xool gis ñépp waaye mu xool ba mu yàgg mu gis ne am na benn waay bu ñëw mel ni picc mu ñuy wax hudhud mooy musa njiburu benn picc mu ndaw la te civilisé te fonaay lool mu xool daal gisul hudhud wa tafaqada tayra wa qaala maa lii laa araa al-hudhud am kaana min al-ghaa'ibiin waaw hudhud moom anamu tey gaa yépp ñëw nañ waaye moom ni mu xanaa dafa génn te jëlu sama ndigal day waru ko woon a def ba tax na du ma ko bàyyi noonu la u'adhibannahu 'adaaban shadiidan aw la adbahannahu bu ñëwee foog ma bàcc naa ko duma foog daal ma bantal ko bantal yi metti daal mënu ma ko bàyyi noonu rek ndax ñépp teew daal mu jékki-jékki rocc ku dem te xawma lu muy dem loolu wóorul te du ma ko bàyyi loo tax mu ne la u'adhibannahu 'adaaban shadiidan naa ko mbugal mu metti aw la adbahannahu wala sax ma rey dama leewatal ko sax benn yoon jox ko sëñ Siise mu def ma loolu dama koy rendi sax benn yoon aw la ya'tiyanni bi sultaanin mubiin wala boog mu indi ma layu leer wér ma xam ne lii taxoon mu dem waaye bu dul loolu rek danaa ko mbugal wala ma rendi ko sax far fa makatha ghayra ba'iid ndeke woote hudhud moom picc mi moom soriwut ndeke fi muy wax loolu daanaka bi mu daataa daanee rek picc mi daal di ñëw bi mu ñëwee rek ne ko ahattu bi maa lam tuhit bi man de ñëw naa waaye de xam naa loo xamut de tey jii de yàlla subhaanahu wa taala xamal na ma loo xam ne Suleymaan li ngay bari loo xam ak li ngay bari njaboot xam lu picc yi wax ak fay li xorondoom yi wax ak leneen lépp waaye tey jii xam naa loo xam ne xamoo ko yow ahattu bi maa lam tuhit bi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqiin yàlla daa àtt nag ma demoon ci giir bu ñuy wax bani saba mu doonoon ak nguuru jamono yooya nguur bu jigéen jiite leen bu ñu daan wax Balxiis mu ne ko daal xeet bu ñuy wax saba daal calaa jóge nii indil naa la ak xibaar bu leer nañ boo xam ne dana la jëriñ mu ne ko lu mu doon mu ne ko daal man ba ma demee damaa fekk ñoom ñuy mbooloo mu bari te am doole waaye ñu jël jigéen mu jiite leen inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay
lu mu soxla rek ñu ngi ko koy defal lu mu soxla ci alal am na ko lu mu soxla ci alal doole am na ko waaye nag la ci yéeme kat ñoom dañoo àndandoo ñoom ñépp jàppe ne jant bi mooy seen yàlla ñoom ñépp ñu àndandoo di sujjóotal jant bi ne mooy yàlla mu aka neexoon ñu sujjóotal yàlla mi nga xam ne moo màgg tey boroom lépp yuxrijul xab'a di wàcce taw bi di génn gàncax bi di def nangam def na aka neexoon ñu gëm loolu kon li mu ko wax ne indi naa la xibaar bu wóor bu neex wax na ko loo tax mu ne indil naa la xibaar bu wóor bu neex mooy jigéen yoo xam ne dafa yilif mbooloo ñu àndandoo di jaamu ab jant te jaamu yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moom mat a jaamu kon kiy wax ku mu doon picc moomu ñuy wax monsieur Njuburu mooy wax ku muy waxal Suleymaan di xam li muy wax moom it lu mu wax lu Suleymaan wax mu xam kon loolu ngëneel lu rëy la ci xayawaan boo xam ne yàlla subhanahu wa taala defal na kon buñ jàppee ni picc yi ak sareet yi ak mbaam yi kon ak fas yi ak giléem yi duñ waxante ci seen biir wala duñ wax xam ngeen ne alquran wax na ne lépp lu yàlla bind rek day sàbbal borom wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdi walakin la tafqahuna tasbihu kon ñoom it am na wax yi ñuy wax dañuy waxante di wax ñi ko yàlla baaxee nag comme Suleymaan alayhi salaam ak ma nitu sallallahu alayhi wa sallam ak gaa yi baax yi awliyaa bi ñoom dañuy nett bi wala dañuy dégg wala dañuy xam li xayawaanaan yi wax xayawaan mala mooy bàyyi ma am na ngëneel lu ko yàlla defal loo xam ne defalu ko doomu aadama yëpp mooy bàyyi ma day gis malaayika am na ci bàyyi ma yoo xam ne dañuy gis malaayika am na ci bàyyi ma yoo xam ne dañuy gis seytaan am na ci bàyyi ma yoo xam ne dañuy dégg mbugal yi ñuy mbugal ñu nekk ci biir bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal loolu moo wax ne ida sami'tum siyaaha diyakati fasalu allah min fadlihi fa innaha ra'at malaka su ngeen déggee séq bu sab ñaan leen yàlla subhanahu wa taala mu may leen ci xéwale bi ndaxte booba li tax muy sab daa gis malaayika séq kon bu gisee malaayika bu sabee rek dafa gis malaayika kon nag saa yu ngeen déggatee séq bu sab rek ñaan leen yàlla subhanahu wa taala te xam ne malaayika wàcc na ko waaye su ngi wa ida sami'tum nahiqa al-imaari fa ta'awadu billah min ash-shaytaan ar-rajiim fa innahu ra'a shaytaana waaye bu ngeen déggee mbaam mu ŋaax moom musul leen seytaane te xam ne seytaane la gis kon alximaaru yara shaytaan wa diiku yara al-malak kon séq mu tuuti moom nga xam ne mën ngaa dem ca marché ba jënd ko def ko nu la neex du tee moom yàlla defal nga ko ngëneelal muy gis malaayika ba saa yu gisee malaayika rek daal di sab ba tax it sallallahu alayhi wa sallam ne saa yu déggee séq bu sab rek ñaan leen yàlla ndaxte malaayika la gis ximaar tamit muy gudd nopp boobu ngeen xam moom bu ŋaaxee rek bay muslu te xam ne seytaan la gis am na beneen hadiis bi wax tamit ne xaj yi ñoom itam dañuy gis seytaane dañuy gis loo xam ne kenn gisu ko loolu it sallallahu alayhi wa sallam wax ne an jaabir an nabi sallallahu alayhi wa sallam ida sami'tum nubaaha alkilaab wa nahiqa alximaari billayl fa ta'awwadu billahi minhunna fa innahunna yarawna ma la tarawun bu ngeen déggee mbaam mu naax ci guddi ak guddi wala ngeen dégg xaj boobu da ngeen muslu ci seytaane da ngeen muslu ci yàlla subhanahu wa taala musali ndax ñoom dañuy gis lu ngeen dul gis dañuy gis luñ dul gis kon mala yi danañ gis luñ dul gis danañ dégg it luñ dul dégg ndaxte dañuy dégg ñi ne ci seeni bàmmeel ñu leen di mbugal ñoom ñuy dégg lañ leen di mbugal bi yàlla kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu mooy inna al mawta la yu'addabuuna fi quburihim hatta anna al bahaa'ima la tasma'u aswaatuhum ñi faatu ne ci seen bàmmeel léeg-léeg des na leen mbugal ci seen bàmmeel lu dul doomu aadama dina ko dégg bàyyi nii sax rab yi ak mala yi ak xar yi sax dañ koy dégg waaye doomu aadama te dégg ko léegi-léeg nga gis yàlla subhanahu wa taala di wax ne doomu aadama li muy foor foor ak li mu ko fonk-fonk léegi-léeg nga gis yàlla subhanahu wa taala di wane ne doomu aadama bi mbaam mee ko gën wala xaj bee ko gën am na ci alquran
ñi weddi yàlla te mënoon koo gëm nee na ñooñu ñoo bàyyi ma yi ñooyam te ñoo gën a réer sax bàyyi ma yi leen gën loolu wax na fu mu wax ne walladina kafaru yatamatta'un wa ya'kuluna kama ta'kulu al-an'am waaye wannaaru maswan lahum ñi weddi yàlla dañuy xéewlu di def lu leen neex ci àdduna di lekk comme ni anaam yi lekke waaye sawar rek mu lañ mujje foofu loolu la wax loolu waaye feneen dafa wax ne yàlla bind na leen ñu am ay bët mënoon cee gis kiimaan yàlla am ay nopp mënoon cee dégg kiimaan yàlla am ay xol man cee settantal màggu yàlla te defuñu ko mu ne ñooñu ñoo bàyyi ma yi rek ñoo yem waaye ba mu yàgg sax mu ne déedéet ñooñu ñoo gën a réer bàyyi ma yi ndax bàyyi ma yi ñoom am nañ ngànt ndax amuñum xel te doomu aadama daa am xel bàyyi gi mu bàyyim xelam fee nag jëfandikoo ko ba mel ne bàyyi ma loo tax bàyyi maa ko gën loolu lay wax wa laqad daranaa li jahannama kathiran min al jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruuna biha wa lahum aadanun la yasma'uuna biha ulaa'ika kal an'aam bal hum adall ulaa'ika hum ghaafiluun ndax yàlla dina defal malakatul aql wa tafkiir te jëfal yow xel leen yàlla may te newuñ ko jëfandikoo ci leen kon nag bàyyi bi nga xam ne yàlla defal ko xel mu toll noonu moo tax muy gën doomu aadama jël ko bokk na ci ngëneelal xayawaanaat yi mala yi mooy ne sax na ne dañuy sàbbal yàlla dañuy sujjóotal yàlla yi ni ko yeneen doomu aadama yi def wala yeneen nit yi ci des di ko def ndaxte waxoon nañ sànq ne yàlla subhanahu wa ta'ala nee na lu mu bind rek day sàbbal yàlla waaye nag noo ko du dégg noo ko du xam kon nee na lépp lu ne ci kaw suuf day sujjóotal yàlla awalam yaraw ila ma xalaqa allahu min shay'in yatafayyahu dilaaluhu an al-yamin wa shamaa'il sujjadan lillahi wa hum daaxiluun wa lillahi yasjudu ma fi samaawaati lu ne ci asmaan day sujjóotal yàlla wa ma fi al-ard lu ne ci suuf day sujjóotal yàlla nga ne xanaa de bàyyi ma jóg ñoom Muusa sànqalee ñooñu dafa bokk ñi mu ne déedéet xakay ci lañ bokk min daabba bàyyi bay ak xayawaanaat yooyu nga xam ne jàpp nga ne bokkuñu ci ñoom kenn ëppalewu leen ci sàbbal yàlla ak sujjóotu yàlla subhanahu wa taala wax na feneen ne wa saxarna maa daawuda aljibaal yusabbixna wa tayr picc yeeg njanaaw yeeg yi mel na ñoom dañuy sàbbal yàlla subhanahu wa taala kon ndekete xar mi ñuy yeewu ci ëtt bi wala ci wanag wala ganaar yi ñuy fat ci wanag bi wala fas yi ñuy takk di ko war ndi ko wëtu yaa ngi ko war yow di wax leneen waaye moom ndekk sàbbal yàlla subhanahu wa taala te léeg-léeg nga war ci kaw ëllëgoon nga war kepp waaye da ngay dóor sam yar di dal ca kaw di dal ci suuf di dal ca nopp yi di dal ca diggante tànk yi te fekk ne wóoti moom nga yusabbihullah subhanahu wa taala lu doy waar xañ na yow boo amee tawfiix nga nekk lay gis koo xam ne moom day def noonu ba noppi yaram bay dal ba mu ne ca kaw di sàbbaal wala muy salaatu ala nabi di wax dara ma nga naan asbil suturi asbil umuri kathir xuyuri bila kidaay waaye yaram bay dal te kii di sàbbaal yàlla du ko sutura laa yasurullah subhanahu wa taala ndax li ñuy def dafa dàqoonteeg li ñuy def kon loolu day wane ne xayawaanaa yi muy mala yi yàlla subhanahu wa taala defal na leen daraja ji rëy yoo xam ne warees na koo bàyyi xel baax a baax bokk na ci li yàlla subhanahu wa taala jagleel mala yi mooy ndox mi nii naan nun doomu aadama ci la ñuy naan ñoom bay garab yeeg meññet yeeg yi ñuy lekk ñoom it ci la ñuy lekk nit ñuy dëkkee am dëkkuwaay noonu dañuy am dëkkuwaay man nga am sa néegum ñax wala nga am sa baraak wala nga am sa faux terrasse wala sa étage wala sa terrasse dëkk ci yow doomu aadama waaye moom it du ñàkk mu yorum paxam wala mu yorum kaasam wala mu yor am tàggam wala mu yor am lëmam moo xam ne ci lay yeewoo moom bàyyi mel wala bokk bu dem xar wala la ci des mu ne ci gétt kon kenn ku yàlla subhanahu wa taala bàyyi ci xeewanaat yi ñu tumuraanke amuñu fi ñu nekk amul am nañu fi ñu nekk am nañu li ñuy lekk am na lu ñuy naan ni ko yàlla subhanahu wa taala defale bàyyi doomu aadama kon foofu ñoo ci yem kenn loolu lay wax wal arda ba'da dalika dahaaha axraja minha maa'aha wa mar'aaha wal jibaala arsaaha mataan lakum wa li an'aamikum ndox meeg gàncax yeeg lépp banaana sax
dañ koy lekk boo xoolee golo léeg-léeg da ngay xolli sa banaana sex golo it boo ko xoolee day xolli banaanaam sex kon yéen ñëpp yéen a ko bokk kon ndox meeg xéewal yàlla yëpp ni ko doomu aadama di jëfandikoo noonu tamit la ko bàyyi may ak mala yi di jëfandikoo wax na ko fi baat boo fakkaatan wa abba mataan lakum wa li an'aamikum wax na ko bàyyi wax na it faxtalif nabaatu al-ardi mimmaa ya'kulu naas wal an'aam kon foofu différence am beneen ba ci des bokk na ci ngëneelal doomu bàyyi ma yi tamit ci alquran fekk ay saar yoo xam ne turi bàyyi mii nañ yor saar yu njëkk wa ca topp rek muy suratul baqara al baqara aw nag lay firi moom subhanahu wa taala bu ko neexoon mën na koo tudde bani israil wala mu tudde ko suratu Muusa ndax ci Muusa ak bani israil ci lay wax lu bari waaye baqara la wax sëllu wa ci gétt moom la wax nga dem ci weneen saar wu mel ne al an'am mënoon na koo tudde lu bari lu ko neex moom yàlla waaye al an'am jur ngi muy bëy ñoom ak xar ak giléem ak nag la ko tudde foofu aw tur nag lu am solo la ci li mu tudde kii tudde it moo koy gën a ëppal solo la te yàlla la tudde kon loolu sharaf la ci xayawaanaat yi ak bàyyi may da nga boo daxaatee tuuti it gis sóoratu naxl mooy yam wi indi lem mën na koo tudde sóoratul asal lem ga wala leneen waaye naxl la ko tudde yam kon loolu it teraanga la ak ngëneel ci xayawaanaat yi kazaalika sóoratu nam li bi ñu doon wax sànq muy xorandoo sóoratu nam saar woo xam ne nam la la tudd ak saar woo xam ankabut mooy ab jargoñ muy lii lënd ba ci sóoratul fiil aw ñey kon ay turi saar yu bari yoo xam ne yàlla subhaanahu wa taala da koo féetale jur yi ak xayawaanaat yi loolu ba tey day tegtale xiima ak daraja joo xam ne xayawaanaat yi am na bu baax a baax a baax boole ca nag ay yu bare bare yoo xam ne yàlla subhaanahu wa taala da koy wax di leen ci tudd ak di ca wax seeni mbir loolu lu feeñ kon loolu day tegtale ni ndeke mala yi ak bàyyima yi am nañ solo am solo boo xam ne doomu aadama war na koo jàngataat di ko xool waaye doomu aadama war naa bàyyi xel ne baax a baax a baax di yàlla subhaanahu wa taala moom la ko defal da ko koo defal nag ngir mu def ko ay jëfandikukaay ak i njariñ yoo xam ne day tax mën a jaam yàlla subhaanahu wa taala kon xayawaan bu ñu ko dee wax ci arab mooy lépp lu amul ruu te du doomu aadama lépp lu amul ruu rek te du doomu aadama moom la ñuy wax alxayawaan moo xam luñ yilif la moo xam luñ yilifut la moo xam luñ moom la lu mel ne xar ak bëy yi demee noonu wala luñ yilif lu mel ne ay sandax ak mbëtt yaag yu mel noonu waaye lépp loo xam ne am na ruu di dund ci kaw suuf rek wala muy naaw ci kaw loolu la ñuy tuddi alxayawaan kon ci yooyu lañ leen wax noonu kon yërmaande suñu borom ak xereñeem bu mu xereñee moo tax bu ñu leen bindee mu am solo ñu am solo boobu moo tax mu wone rëdd nan lañu war a dund ak doomu aadama yi ci kaw suuf ban relation moo war a dox diggante xayawaanaat yi ak doomu aadama yi tax mu bind leen ndax dañ leen di jëfandikoo rek kese buñ noppee sànni wala déet wala dañ leen di fal jëfandikoo xam ne dañ leen di bàyyi xel xam ne lii kiimaan lañ ci kiimaan yi suñu borom wala déet kon foofu la yàlla subhaanahu wa taala indi lislaam indee doxalin wu am solo woo xam ne yéemu bàyyi ma yaa ngi nii bindal naa leen ko yéen doomu aadama na ngeen leen di jëflante ak ñoom ci jëflante bu rafet na ngeen leen wuuf di leen jariñoo bu ngeen bëggee rendi jariñoo waaye bul rendi mukk wacc bul gaañ bul xiifal bul dóor ndaxte loolu sant na la ko waaye tamit bàyyi mi bi tamit loo ko fonk na nga jàpp xam ne looy jariñoo rek la waaye fonk ko bu mu tax nga taqdis ko di ko jaamu wala nga màggal ko yaakaar naa ne am na fi ay réew yoo xam ne duñ fa rey nàngam duñ fa rey nag wala rab sàngam di su ko fa rey léeg nga dégg ko fi day am loolu ñooñu dañoo fonk bàyyi ma ba yóbbu ko fu mu àggut au lieu que ñu jàppe ko loo xam ne lu ñuy jariñoo rek la ñu jàppe ko lu ñuy jaamu lislaam doxewul noonu daa bëgg nga xam ne bàyyi ma bii danga ko war a jariñoo ci jariñoo ga rafet waaye doo ko fonk ba di ko jaam comme ni yenn réew yi def kon loolu lislaam
wane na ci taxawaay bu rafet rafet kon nañ wormaal bàyyi ma nañ am yërmaane ci moom nañ koy toppatoo ba tax saa yu ñu ko bëgg a jariñoo mën koo jariñoo boo ko bëggee war mën koo war boo ko bëggee jaay mën koo jaay boo ko bëggee rey tamit mën koo rey jariñoo ko kon loolu la yàlla subhanahu wa taala rëdd ci lislaam ñu war a doxee boo defee noonu nag yàlla subhanahu wa taala gërëm la ca yërëm la ca sant la ca waaye boo ko deful nag safaan bàyyi ñëw ndaxte danañ ñëw ci kanam tuuti insha allah taala ngeen gis ne yàlla subhanahu wa taala mas naa mbugal nit mas naa dugg sawara ci sobantal gum sobantal am muus rek jël am muus tëj ko fi barab joxu ko mu lekk joxu ko mu naan ba muus ma dee yéen bi sallallahu alayhi wasallam ne waa ndaw soosu sawara la jëm lu tax ndax muus moom kon nag àqi bàyyi ma yi ñu bëgg a waxtaan insha allah taala àq bu ci doomu aadama bàyyi rek nga xam ne bàkkaar la def tooñ yàlla la def waaye lu baax lu mu ci def rek àq bu mu ci taxawee ba mu am rek nga xam ne dana ci am ngërëm yàlla subhanahu wa taala dana ci am njéggalu yàlla subhanahu wa taala ndaxte dana ñëw ca kanam ñu gis ne toppatoo xayawaan ak yërëm ko dana waral ak njéggal dana waral far ay bàkkaar dana waral ko àjjana kon njariñ yu bari yooyu ñu jot a junj nga xam ne bàyyi ma mala yi amal nañ ko doomu aadama ci wàllu faj ci wàllu dund ndax da koy rey di ko dunde ci wàllu dundiin di ko sol bagaas yi di sol yére yi di sol ngënal yi di ko jariñoo yu bare bare bari aw soof yeeg aw baare yépp ci bàyyi bi lay jóge kazalika am na teg-tegi diine ay jaamu yàlla yoo xam ne doomu aadama mënu koo def te jëfandikoo wut bàyyi ma xam ngeen ne lu mel ne tabaski xar dañuy jëfandikoo wala yi demee na moom lu mel ne hadiyu ci kaaba ga boo demee aji ba hadiyu war la boo koy def wala fidiya wala lu man di doon mala moo la ciy dimbali ab gàtt moo la ciy dimbali ab nanga moo la ciy dimbali kon am na ci yenn di teg-tegi diine yoo xam ne doomu aadama mënu koo def te jëfandikoo lenn ci mala yi yére yi gis ngeen ko nit yoo xam lu ëpp ci yére doomu aadama ci bàyyi mi lay jógee ak yeneen yi ci ak saag yeeg nangu nangu ñaareel ba ca des itam mala wërsëg la alal la ñeel doomu aadama bu ko jaayee muy xaalis bu ko téye yar ko it mu jural ko yeneen mu jaay ko muy xaalis kon masdar rizq la ci doomu aadama bari na tamit paj wala ay garab wala aw fajin woo xam ne docteur xam na ko ñi ngi ko jaare ci ay analyse ak ay expérience yoo xam ne ñi ngi koy jële ci mala yi doomu aadama jëmuñu tëb rek di xotti ab xolam di ko faj wala ñu xotti bëtam di ko faj waaye yépp ñu ngi ko njëkkee ci bàyyi yi lañ njëkk di jël di ci def loolu ay test di ko jéem ba gis ne garab sàngam mën naa faj sàngam gis ne xol tamit nii lay tëdde wala nangam lay tëdde ci doomu aadama kon ay tajaarib tëbbee yu bare yi nga xam ne moo la doomu aadama di def ci bàyyi ma yi moo ko ci dimbali jóge dëkk dem dëkk it xam ngeen ne léegi la néew waaye bu njëkk dem jóge dëkk dem dëkk bu mu masaan doon fas ngay jël wala mbaam wala bax la wala ginéem wala yi demee noonu moom lañ daan war di jóge Njaambur di dem Njaaréem moom lañ daan war di jóge Njaaréem di dem Tuuba fu man di doon ba nga ni si gis ngeen kon war gi ko doomu aadama di war ak di ci sëf ay bagaasam buy toxu sëf ciy bagaasam buy liggéey lu sëf ciy bagaasam fu mu mën a jëm sëf ciy bagaasam loolu tamit tax xale na bàyyi ma ak doomu aadama ba xam ne mu ngi tax kon teraanga ju mel noonu ak ngëneel yu mel noonu ak njariñ yu mel noonu ku la ko yareel war nga koo fonk bu baax a baax a baax te téye ko bu baax a baax suñu boobu wax na ko subhanahu wa taala wal anaama xalaqa lakum fiha dif boo solee jeget bu cuir wala jeget bu ngëndal wala bu mën di doon li ci ëpp ci xayawaanaat lañ koy liggéey bu seddee boo demee Italie wala nga dem France wala fu mu doon nga xam ne glace nga day wàcc jeget yi mel noonu la nit ñi sol ngir mën a mucc ci sedd bi mu tàng wala ñu defar ci seeni xayma wala ñu defar ci seeni nangam ak njariñ yu bari yi ci yàlla def ak liñ ciy lekk ak di ko yanu di yóbbu ak di kon njariñ yi ci yàlla subhanahu wa ta'ala defal doomu aadama bari na loolu ci bàyyi moom yeew gi képp rek mu ne ci sa kër rek léeg-léeg njariñ lay doon Nabi sallallahu alayhi wasallam nee na
fas ci kër day waral yiw bu bari ci kër loo tax mu ne alxaylu maqulun bi nawaasiha alxayr ila yawm alqiyaama loo tax mag ñi fonkoon di yar fas xam ne dañ koy yeew rek wurdu ko ci kër gi du manqué dara di ko sang di ko sopp ko jox mu lekk kon ñoom nañ jàppoon fas wute na ak léegi niñ jàppe fas ndax loolu dañoo gisoon li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne fas fu mu nekk yiw du fa jóg mukk barke du fa jóg mukk am na fu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne giléem teraanga la ñeel borom jur tamit barke la kon yeewoon gi gese ci sa kër rek di ko wut ak di toppatoo loolu rek njëriñ lu rëy la waxumaa nag yeneen njëriñ yi xam ne moom lay jur kon lu amee solo noonu ci doomu aadama fokk mu am ay àq yoo xam ne nag doomu aadama da koy waral da ko koy féeteel loo tax lislaam saxal ne loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ne warees koo yàq mën ngaa jël benn aaya inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba yàlla subhanahu wa taala day digle ku ne ci kaw suuf lépp looy jëflanteel nga jëflanteeg moom ci maanaam doo ko tooñ doo ko xañ booy jëflanteeg moom it jëflanteeg moom bil ihsan al ihsan mooy lenn lu am àq lu ne nga jox ko àqam bañ koo xañ kon aaya boobu day tegtale ne suñ digganteeg xayawaan yi war naa mën a doon diggante bu rafet boo xam ne dara du fi ñaaw ndax aaya boobu lépp lu baax lu doomu aadama yi soxloo rek aaya bi tënk na ko lépp lu bon lu doomu aadama di war a daw rek aaya bi tënk na ko wa itaa'i wa yanhaa anil fahshaa'i wal munkari wal bagyi la'allakum tadhakkaruun kon ya'idukum la'allakum tadhakkaruun kon yàlla subhaanahu wa taala def na ci aaya boobu lépp lu njariñ mi ngi ci biir lépp lu doomu aadama war a moytu lor mi ngi ci biir kon nag mu ne toppatoo bàyyi na ak yittewoo ko mën nañ ko dégg ci ay bu baax a baax beneen bi ci des mooy ne ñi nga xam ne gëmuñu yàlla bokk na ci seen jëf yi ñuy def wala naafiq yi seen jëf yi ñuy def mooy di tasaaroo ak di dugg ci àll bi di yàq mbay mi ak di yàq gàncax gi ak di yàq bayima yi wa ida tawalla saa fi l ard li yufsida fiha loolu la wax ñi gëmut yàlla wala naafiq yi noonu lay def li yufsida fiha wa yahlik al harsa wa nasl mooy jur gi ak lépp luy jur ñu leen di rey wala di leen yàq nee na ñooñu li ñuy def yàlla subhanahu wa taala bañ na ko kon nag subhanahu wa taala bañ na kon képp koo xam ne day sobental bahima wala mu di ko rey te doyoo ko dara wala mu di ko gaañ wallahu la yuhibbul fasad ndax loolu yàq la te yàlla dugul yàq kon lépp luy nur yàq war nañoo fexe ba du jegee li nga xam ne mooy bahima yi loolu muy ñaareelu aaya bi beneen ñetteelu aaya bi mooy li beneen ñetteelu tegtal bi tegtale ne bàyyi ma am nay àq mooy li imaam muslim wax solo ko ne Aïcha radiyallahu anha dafa mas a ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rakibat Aïcha ba'iira fa kaanat fiihi su'uuba fa ja'alat turaddiduhu fa qaala rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam alayka bir-rifq Aïcha ji war giléem gi nanguwul mi ngi bëri wala nanguwut a jóg wala nanguwut a yës Aysa sonn ci loolu di ko num tëddati di ko dóor ak di ko gërbal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seetlu ko ne ko Aja defal ndànk alayki bi rifq defal ndànk rek ndax ndànk kat lépp lu rafet lu mu dugg da koy gën a rafetal waaye lépp lu ñaaw lu mu dugg lépp lu mu dañ loola day ñaaw wala lépp lu rafet boo ko dugalee boo ca dugalee ak tànkal ak teey day gën a rafet waaye lépp loo xam ne dugal nga ci génne nga ci ak teeyal loola day ñaaw mu ne ko nag defal ndànk bul ko dóor bul ko gërbal bul rëkk defal ndànk rek kon loolu day tegtale ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ne bàyyi ma dañ koo war a yërëm dañ koo war a jëflante mu jëflante bu rafet ibnu Umar ibnu Xataab Abdullah ibnu Umar ibnu Xataab wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mas nañoo mbugal ak jigéen mbugal ma la ko waral mooy muus mum tëjoon joxu ko mu lekk joxu ko mu naan bàyyiwu ko mu génn fortaati lu mu lekk ba muus ma dee udibat imraatun fi hirra sajanatha hatta maatat xat fa daxalat fiha naar illa
hatta maatat fa daxalat fiha annaar laa hiya at'amatha wa saqatha id xabasatha wala hiya tarakatha taakul min xishaash al-ard joxu ko mu lekk joxu ko mu naan waaye da koo tëj ba muus ma dee yàlla subhanahu wa taala lakk ndaw soosu ngir sawar ci sawara te looloo ko waral kon loolu dañuy tegtale ndeke bàyyi may gën am nañu àq beneen bi ci des mooy xawlu salaa salaam ne dafa amoon benn bis benn waaye di dox ba mu yàgg mu mar lool mar wu méttee métti moom waa jooju waaye muy dox di dox ba mu yàgg far mu gis benn teen bi mu gisee benn teen nag yurut baag yurut goj yurut dara waaye mar metti na ci moom boo xam ne fexe na ba dugg xanaa doon teen boo xam ne day xool ne seyaan xam nga dañ ci mën cee dugg fexe na daal ba dugg ci teen bi naan ba man di daal di fexe ba génnaat bi mu génnaatee dox tuuti rek dajeeg benn xaj buy àppaat boo xam ne mi ngi mara ba yàlkat mu xool ko mu yàgg ne kii de li ma jàppoon léegi ba muy bëgg a alku moo ko jàpp te mooy maru metti li ma jàppoon léegi ba muy bëgg a alku te moo di mar moo ko jàpp daa mar mi ngi mar bay lekk suuf si waa ji daal di wàññeekuwaat ñëw ba ci teen bi daal di duggaat bi muy dugg nag fekk ñaari dàll la solo muy aw marakis wala léeme noonu mu jël marakis wenn wi duggaale moom ci biir teen ba mu duggee ba ci biir teen bi mu duy marakis ba mu fees mu ŋànk ko ci gimiñam ndax ay loxoom lay jàpp di génn ŋànk ko ci gimiñam dal di jàppalu ba génn bi mu génnee fekk xaj bi di alkat noonu ndax bëgg a dee ak mar mu jox xaj bi mu naan ba man subhaanahu wa taala ne kii day jëfam ji sant naa ko te jéggal naa ko ay bakkaar fa shakara allahu lahu fa xafara xaalu ya rasulallah bi mu waxee loolu nag saaba yi yéemu ndax jàppoon nañ ne nu mu tëddati koo xam ne jóge na ca waaroo sonn lool wala mu jóge ca kër sëñ ba sonn lool wala mu jóge ca daara ji sonn lool mar nga yëkkati ndox jox ko kooku ngay am tuyaaba ji toll noonu waaye ab xaj boo xam ne dañ koo xeeb waree su ci mën a am njëggal wala waree su ci mën a am tuyaaba ji noonu ñu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam saaba yi ne ko waaw ba ci xaj sax mu ne ko waaw lépp loo xam ne am na ko ruu am aw res di dund di noyyi rek boo ca defee lu baax yàlla fay la lu baax lu mel noonu lépp lu baax lépp lu dund am aw res am ruu di noyyi boo ca defee lu baax rek yàlla fay lu baax fa qaala fii kulli kabin rabbin ajr sadaqa rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon fa maa baalu ko nag boo ko defoon ci doomu aadama mar ndegam bàyyi ma boobu la yàlla yërëmi noonu nit jéggal ko toll noonu rawatina nag lu mel ne doomu aadama boobu dafa kon loolu li ñu ciy déggee ci hadis boobu rek mooy ndeke bàyyi ma yi am nañ àq yoo xam ne warees na koo sàmmante bu baax a baax te diine indi na ko sunna indi na ko kon bi njëkk ci àq yi kon mooy dañoo war a fexe ba bàyyi ma di dund kon bàyyi ma yi animal yi dañoo war di dund comme ni doomu aadama di dund ne ci seeni barab di dund buñ bëggee dem ak dikk di dund di lekk ci ndox naan ci ndox mi di lekk ci gàncax bi yooyu yëpp ay yëf la yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala da leen ko war tey doomu aadama da leen ko war a fag kon doomu aadama na xam ne animal yi li ñuy bari ba ci gunóor yi ba ci yëpp leen lu nekk daa war a dund yàllaa ko worma ji mu ko wormaal nag duggaat na ci wormaay doomu aadama waaye loolu doomu aadama da ko war a xam ba tëye bu baax a baax kon na fexe ba bu lor bàyyi ma ñu fexe ba ñuy dund di leen jox ñuy lekk di leen jox ñuy naan lu leen bëgg a gaañ ñu taxaw ci loolu ba duñ gaañ di leen faj ñuy wér ñu amee ab góom ñu yóbbu ko ñu faj ko wér bu tooyee nga arrêté ko nu mu tëddati téye ko di ko jox ay garab ba wér wala nga yóbbu ko ci docteur vétérinaire loolu farata la yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala wékk na ko jullit bi mu war koo def ci bàyyi ma bu mu mën di doon ndaxte bàyyi mi dafa la dund tëb jullit warta lool bàyyi ma waru koo gaañ waru ko def dara loo tax fuqaha yi wax ay àtte yu bari yoo xam ne indi nañ ci loolu nee nañ bàyyi ma am na àq ñu toppatoo ko bu dund fexe ba ñuy yokk
bu fekkee ne dafa war a jur wala dañu war a tëgg ñu yóbbu leen ñu tëgg wuti leen ay kuy ndax ñi mën a yokk ñu leen di sàmm ngir ñu mën a yokk buñ leen rey reyin goo xam ne jéggi na dayo ci lu ñuy soxla même yi nga xam ne dañuy loraate sax waroo koo rey te du jañ lor jam lay lor moo tax nga rey loolu ñuy wax ndox suuf muy jaan rey gi ñu koy rey lor gi ñuy roy doomu aadama rek moo tax ñu dagana muy rey waaye bu du woon loolu duñ ko rey ndax bàyyi ma ba tax na boo ko dee rey tamit doo ko rey di ko mettital danga koy def noo xam ne day daal di dee fi saa si te bañ koo mettital wala nga bañ koo daggate wala nga bañ koo ñaawal loolu dana ñëw ci kanam bu ñuy rendi wala bu ñuy rey ni ñu war a rafetale rey wala nu ñu war a rafetale rendi kon liñ ciy rey te di ko jariñoo dañ ko war a jël liñ ciy rey te nga xam ne ragal lor ci moom moo tax ñu ko rey dañ caa war a bàyyi xel bàyyi ma tamit bu demee ba tollu diggante kenn waru koo rey te xam xar mu ëmb bëy mu ëmb ganaar gu toll ci nen yooyu kenn waru leen a rey te xam ndax ci àqam la mu war a dund war a dox bu fekkee ne guerre dafa amoon sax nga xam ne jullit ñi dañuy xeex ak yéefar yi jullit ñi dëgganul ci ñoom ñu dem ci gitti xare wala gitti nag ya di leen rey di tiire wala ñu jam ay xeej déedéet li nga sañ a rey yow jullit bi ci juru ki ngay xeexal mu yéefar bi mooy fas wi mu war di xeex a yow wala giléem bi war di xeex a yow wala mbaam mi war di xeex a yow kooku moom sañ nga koo gaañ ndaxte ci biir xeex bi la bokk waaye la dugg ci biir xeex bi lislaam mañu la nga di ko gaañ wala nga di ko rey wala nga di ci def leen kon loolu li ñuy tegtale ne mooy yàlla subhanahu wa taala daa jox àq ci bàyyi ma mu war a dund kenn war ko bañ a fooyee bokk na ci liy tax mu mën a dund mën a sax moom it luñ ci soxlawul lu ne rek toog bañ koo sàggane waaye buñ ci gisoon bàyyi ma wala ay wanaat yoo xam ne dañuy bëgg a gaañu wala dañuy bëgg a àll feebar ñëw ci ñoom dañ caa war a taxaw ngir feebaru dag waaw wala xar wala nag woo xam ne lu mu tuddati day bëgg daa daanu ci mbax dañoo war a gaaw génn ko comme doomu aadama ni mu mën a nekkee ci xat-xat am problème ñu war koo xettili ingaaz mawqifam xettili ak ruum bàyyi ma yi tamit noonu lañ war a xettili seen ruum boo xamee ne yàlla dogal na jafe-jafe ñëw ci ñoom waaye wuru ñu ne seetaan ñuy dee wala nga seetaan leen ñuy lab wala nga seetaan leen ñuy lab lakk ga ñëw na ni ñuy xettilee doomu aadama noonu lañu war a xettilee jee bàyyi ma ak lab ñëw na ni ñuy xettilee doomu aadama noonu lañu war a xettilee bàyyi ma ndax ak xam kon fexe ba duñ leen lor fexe ba bu ñu nekkee ci lu leen di alal ñu taxaw ba loolu dañ loolu tamit lislaam boole na ko ci àq yi bàyyi ma fexe ba du xiif bàyyi ma bu xiifoon da nga xam ne yow amoo ngooñ moo ko jox wala amoo loo ko jox te dem ba sonn bay bëgg a faatu bu boobaa dagan na nga jël ci ngooñum jàmbur wala nga sëq yëfi jàmbur wala nga jël ndoxum jàmbur jox ko mu naan wala nga jox ko mu lekk ngir xeet loolu fuqaa yi dagan kon loolu lépp ngir sàmm ko mu mën a dund dara bañ koo laal wax nañ ci sax ba ne bu fekkoon ne da ngaa yor ak jur ca kër ga julli ajjuma jot nga ñëw ba ci yoon yi fàttaliku ne am na ci jur goo xam ne day mar nañ te buñ naanu danañ gaañu bala ngaa dellusiwaat dangaa war a delluwaat bàyyi ajjuma ji dem toppatoo wala war nañoo lekk dangaa war a dem toppatoo wala dañoo war a jur dañoo toll ci ñokk di war a jur dangaa war a dem taxaw leen li ajjumay foor boobaa danga ko fa war a bàyyi dem toppatoo ji jur ga toppatoo ji sa warax wa ca kër ga mu naan ba màndi nga doog a dem julli sa tisbaar wala boo mënee del si julli si ajjuma sa ajjuma boo waroon a julli war sa mbaam dem ba ca àll ba nga yor sa satal ak ndox yéen a nga ca toole kër gi sori na xam nga ni xel ne mbaam mi naan mar na ndax ci suubat yaa ngi ko takk muy ji wala muy raadu wala muy def loolu mar na te satal ndox gi képp moo fi des te li ci des jàpp dong la man boobaa lislaam day wax ne jox ko sa mbaam moomu mu naan te yow nga tiim julli waaye doo ko jàppe di ko bàyyi kon loolu day tegtale ne ba tey ak xam ci mu war a dund lu mat a bàyyi xel la
ba jaamu yàlla mën naa ñëw sax yàlla subhanahu wa taala doxale ci noonu kon ni ñu ko waxee ci ajjuma comme ni ñu ko waxee ci julli mbooloo comme ni ñu ko waxee ci war a tiim kon loolu day tegtale ni doomu aadama bàyyi ma dañ koo war a sàmm ba du alku ba du yàqu ba du réer kazalika tamit noonu lañ teree ku ko mbugal mettital ko mettital bàyyi ma bokk na ci liñ tere ndaxte mettital ko mën naa àgg ci rey ko mën naa àgg ci dootu sakkanati mën naa àgg ci bari te kon dootu dund loo tax ñu tere ne bàyyi ma kenn waru koo mettital lu mel ne dóor yoo xam ne tegul fenn bu fekkee ne dañ koy tàggat nga xam ne daa tàggatoogu daa mokkagu ñu di ko wulli loolu dana dagan bu defee dara ñu di ko ca yar loolu dana dagan waaye bu dul loolu dóor rek nga xam ne yéeg ci kawam sa yar bay dal dalaa neex rek wala mbugal ko dalaa neex rek déedéet kon man ta'zib fexe ba bàyyi yi kenn du leen war kenn du leen mbugal loolu lu sharia digle la ndaxte li sax ci tashri'a islaami mooy bàyyi ma ci boppam kenn waru koo lor ci lenn kenn waru koo gaañ ci lenn lu dul njariñ dajaa nekk rey gi ñu koy rey ak gaañ waaye njariñal doomu aadama ci nekk moo tax mu dagal bu ñu demoon tamit ba di ko lu mu tuddati di ko faj wala ñu di ko tàggat wala ñu di ko yàq boobaa moom dóor yi ñu koy dóor wala bu fekkoon ne mettital gañ koy mettital ngir di ko ñaas ci misaal parce que dañ ko ñaas ba amee feebar dañ ko ñaas wala mbaam wala deme noonu boobaa loola dana dagan ngir faj gañ koy faj wala dóor buñ koy dóor ngir loolu waaye bu dul loolu mettital ko wala dóor metti yooyu dara war tax mu dagan loolu tax ngeen gis ne kon lislaam du mën a nangu ñi nga xam ne dañuy jël ay yëg ay nag dañuy wax tóoro nga xam ne day am benn waay boo xam ne day yor lu ñaw boole ko aw nag bu funaaya muy basanteeg moom di ci tere di ko jam muy naaj di ko jam dina ba mu yàgg mu daanu bu daanoo dañ koy mujj rey buñ ko reyee dañ yóbbu yàpp lu cher dañ ko jaay nga xam ne lislaam mënta nangu loolu kon lu mel noonu mettital gu mel noonu la lislaam di bañ wala ñu jël ay cheikh di leen boole ñuy xeex ba kenn ku nekk sa bopp di naan ci ak yu demee noonu loolu kon ngir lislaam bañ ku mettital doo bàyyi ma moo tax mu tere yooyu yëpp bokk na ci bañ koo mettital li tax bañ koo mettital mooy di ko yan lu mu àttan bàyyi ma kenn du ko yan lu mu àttan bokk na ci mettital ko kon yan ko lu mu àttanu mu koo xam ne nu mu tëdd ci saabu rek la mën a yanu ci semaine nga teg ko ton juróomi barigo la mën a yanu nga teg ko juróom ñaari barigo loolu lislaam du moom loolu nag yaakaar naa ne bu tere bi taxawee ci lay gën a doy waar bi bare nga gis saret boo xam ne mbaam moo xam ne mënta yanu lu bari ndeysaan ñu sëpp ko ay saakuy ceeb yoo xam ne wala saakuy pepp wala saakuy gerte muy ànd ak moom di supp te la mu àgg ci ab duudaan boo xam ne borom mbaam mi day jàpp fii mbaam mi jàpp fii bañ yéeg duudaan bi wala ñu daanu yu yëpp yi ñu war a bàyyi xel leen xam ne lislaam du moom kon bàyyi la kenn du ko mbugal kenn du ko teg loo xam ne attanu ko tey danañ indi benn hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ko wax sëriñ bi mi ngi wax ci Jazbul Qulub di wax ni bokk na ci kiimaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam giléem nga waxoon ak moom mbëtt ma waxoon ak moom bu nga waxoon ak moom giléem nga da doon jàmbat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa masoon a dem ci benn tokkuru tàngal dugg ba mu fa duggee genn giléem daal di ñëw ci moom daal di yëmm bi mu yëmmoo mooy mu ŋaax noonu ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rangooñ yi di sotteeku di tuur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy yëkkati loxoom daal di koy raay nii ci wetu kaaba bi ci wetu nopp bi raay ko daal di nopp ne ko man de damaa ñëw ngir jàmbat la ñaari yëf laa lay jàmbat coono bu teggee ko wut ak ñàkk a mos dara sama borom bi nga xam ne moo ma yor du ma tekki du ma noppal te du ma jox dara lu ma mos du ma lekk taam boo jiwoo moom yi bëgg alal
sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waaw kan moo moom giréem ñi kii benn waaye daal di ñëw ne ko yaa rasulallah man demaa ko moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko amma tattaqillaha fi hadihi albahima ay waa ji seet leen yàlla seetal yàlla ci bahima bii la yàlla booleen moom mënta wax mënta leeral mënta jàmbat waaye nag xanaa di góoli mu wax mu ne ko lu mu wax mu ne daal danga ko du noppal te doo ko jox mu lekk du wàcc te du lekk xam ngeen ni doo wàcc doo lekk moom bu yàggee fa mu lay jëme kenn ku ne xam na kon mu ne ko du ma noppalu te du ma jox ma lekk loolu tax ma di ko jàmbat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàyyi leen ay waa ji te ngeen ragal yàlla te bàyyi xel bàyyi ba bii nga xam ne yàlla ko bind la bi mu ko bindee ba noppi wëlbati ko moomale la ko nga di ko jariñoo ko war ba noppi mënoo koo fexe ba di ko dundal ni mu war a dunde di ko noppal ni mu war a noppaloo sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu da nga ciy dégg ne jur yi ñu yor di leen takki sareet ak di leen sëf war nañ leen a bàyyi xel bu baax a baax a baax dëgg la boo xëyee ba une heure wala ba 2 heures nga wàcc booy dem yóbbaaleel su ngooñ booy dem yóbbaaleel pepp boo dem yóbbaaleel ripaas jox ko mu mos ndax loolu nga xam ne mu ngi koy mos noonu sax ci xaalis ñii daw la ko jënd waaye yéen doo daw ba une heure wala ba 2 heures ñëw tekki wàcc rek wala nga sànni ko xotti gerte loolu jaaduwul te kat ma ngay yéegi xotti gerteem waaye xolam ma ngay tàng ma ngay jàmbat. am na benn kilifa bu baax bu ma wax ne rangooñi fas yi sotteeku ci dëkk bi baatinu dëkk bee tax mënta wàññi waa dëkk bi waaye kon mu wàññi leen rangooñi fas yi sotteeku ci dëkk bi baatinu dëkk bee tax mënta wàññi waa dëkk bi waaye kon mu wàññi leen dëgg la li fi fas di daj mbaam di ko fi daj ñeneen di ko fi daj kenn ku ne xam ne nett te dañ leen di jox seen aar waxuñu ne bu leen kenn war bu leen gën a dab ndaxte ci la ñuy dem ak dikk waaye nag ñu jox leen seen am na ci baax loolu kon sallallahu alayhi wa sallam loolu la jàngale loolu la wax. beneen ba ca des mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a romb benn bis genn giléem boo xam ne dafa xiif ba dooxe doox mooy nu mu tëdd biir bi def nii gannaaw ga doox giléem boo xam ne dafa dóox ndax xiif ak yooyu rek sallallahu alayhi wa sallam di ko xool ba mu yàgg mu ne gars yi ittaqullaha fi hadhihi al-baam ay waa ji ragal leen yàlla ci bàyyi ma yi mënu ñoo wax de ba ngeen di dégg seen wax waaye am na ñu mën a waxam te yàllaa ngi dégg li ñuy wax dee leen war te di leen toppatoo bu ngeen leen war a tutit di leen toppatoo ba mën leen a lekk su ngeen leen mën toppatoo di leen mën a war bu ngeen leen toppatoo di leen mën a wax lu mu leen neexee ngeen wax waaye bu ngeen leen toppatoo du ngeen leen mën a wax te bu ngeen leen warut it ngeen toppatoo leen waaye bàyyi leen nii rek xanaa ne loolu moom ay nit yu bare bare lañ ci mën a jël. bokk na ci liñ tere tamit sëf bàyyi ma ba noppi toog ca kaw di waxtaan wala taxaw sa jël sa mbaam sëf ko ba mu fees a gerte ba noppi yéeg ca kaw toog di waxtaan sa morom nañ xaarante juróom-ñaari saa wala juróom-ñaari saa nañ xaarante ñu toog kenn sëf nañ ba noppi daw mbaam maa ngi yenu taxaw waroon a def yóbbu li yóbbu di bëgg a àll di àq baat yow nga ne ca kaw di xaar sa morom di waxtaan sa morom loolu dëggal lislaam tere na ko ndax mbugal bàyyi la te mbugal bàyyi la dëggal loo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mas naa romb ay nit ñu sëf seeni daaba ba noppi taxaw wala ku ñuy sëf lem rek ñu taxaw fa toog yéeg ci kaw nag benkale seeni tànk di waxtaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa tattaxiduha karaasi li ahadithikum fi turuq bu ngeen sëfatee seen bàyyi na yi ba noppi bu leen toog ca kaw nag benkal nag bañ a dem yóbbu sëf ba xanaa toog ca kaw di waxtaan loolu bu leen ko defati xanaa xamu leen li xew mu ne déet ñu ne ko fa rubba markuubin xayrun min rakiib bari ana ko war aw fas te fas wi a gën bari ana ko war mbaam te mbaam mi ma gën
ñu ne ko naka ya rasulullah mu ne ndaxte ñoom dañuy tudd yàlla te li ëpp ci nit ñi duñ tudd yàlla wa aktharu dhikrillahi tabaraka wa aktharu minhu dhikrullah ñoom dañuy tudd yàlla lu bari ñoom bàyyi may te yow doomu aadama di ko war di ko dóor di ko wéq doo tudd yàlla lu dund nii ba nii kon nag bàyyi li loolu kon bàyyi na kenn du ko metti dal te di ko tey kenn du ko sàggane te di ko tey kenn du ko xool ñooñu te di ko tey hadis yooyu yépp dëggal na ñetteelu àq ba mooy boo yàlla daganalee nga rey bàyyi nga di ko rey na nga ko rey rey mu rafet waaw bu ko rey doombali ko rey lu ñaaw leesu la nee na bul ko def ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne lépp lu doomu aadama yi def rek war naa mën a rafet lépp lu doomu aadama def yàlla def na mu mën a rafet kataba allahu al insana fi kulli shay ñu ne ko ahagay naka mu ne rey sax wala rendi nga xam ne daa doy waar moom jël luy dundi jël paaka rendi ni mu doy waar mu ne déedéet loolu sax mën naa rafet waaw nga ne ko nu mu tëddi waaw gaynde ga may rey nag mu ne gaynde ga sax mën naa rafet jaan ñi ma bëggoon a maata ma di ko rey mu ne rey ga sax mën naa rafet inna allaha kataba al ihsana ala kulli shay fa ida qataltum fa ahsinu al xitlata wa ida dabaxtum fa ahdinu dibha bu ngeen dee rendi leen ko rendi ko ñu ne ko waaw yaa rasulallah nan lañ koy defee mu ne boo dee rendi da ngay wut rendiwukaay bu ñaw wali xidd ahadukum shafrata boo dee rendi la ngay rendi da nga koy tëral ñàndu ko ñàndu baax tax bokk na ci rafetul rendi bu ñuy rendi ñu ñàndu ko tëral ko tëral lu baax téye tànk yëpp ba du baj baji def dara ñaw ka gi nga xam ne paaka bi nga xam ne moom koy rendee la doon paaka bu ñaw ñaareel ba boo koy yóbbu tamit nga yóbbuñ ko ndànk waaye jàpp ci tànk rek ñetti tànk yi ne ca gannaaw ngay saax yóbbu wala nga jàpp dóor ci suuf nee na déedéet jël ko teey xëcc ko teey wut paaka bu ñaw rendi ko boo ko rendee tam bala nga koo fees nga bàyyi ko ba mu sedd waaye ne tëb bi rek daal di jàpp tànk ba tàmbali nee na déedéet te sedd ko déedéet danga koy bàyyi ba mu sedd gi mooy ruu gi génn ci yaram kon loolu mooy rafetul rendi waaye ne tëb bi rek muy calli nga daal di tàmbalee fees loolu ëpp naa la wala jàpp ci ñaari tànk rek dagg bopp loolu ëpp naa la kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen dee rendi doon bàyyi na ngeen ko rendi bu rafet bu ngeen ko doon rey boo ko déggee mooy ci loo xam ne dëgg nekk ngeen ko rey bu rafet donte luy gaañ day ko waaye nag rey ko weneen rey dëgg naa ko rey naa ko tëj ba mu dee bañ koo jox lekk bañ koo lekk jox naa déedéet dees ko rey dama naa ko sotti ndox mu tàng donte luy gaañe la dëgg dem ci pax ne pax mi dàq naa jaan yi moom dugg ci ma jël ndox bi ci sotti ndox mu tàng dëgg donte jaan day loolu léegi nag wax na kon nag jël ganaar wala yu demee noonu di ko naq ci ndox ba mu dee loolu waxi na dëgg ko war a rend dana am ci réew tubaab bi bàyyi ma yoo xam ne dañ leen di naq ci ndox rek ndax dañuy bañ tubaab ñoom dañuy bañ deret yi génn dañ koy naq ci ndox ba mu dee rek ñu suqi teg kon loolu dëgg du jëm ci reyin woowu di tëj wala sotti ndox wala lakk wala yu demee nag yooyu yëpp lislaam nag mu ndaxte mbugal ak mettital bàyyi ma la ci boo koy rendi te daa bu ñu koy rendi ñu rendi ko teey loolu tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na bés muy dox gis benn waay buy rendi waa ji rendi ab gàtt ne yóot gàtt bi rek daal di daaneel daal di jël tànk bi rek jog gi ci boppu gàtt bi daal di rocci paakaam ni eesawaay jox ma foofu aw doj tàmbali di daas paaka bi tànk baa ngi ci kaw ŋaamu gàtt bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi koy xool di xool muy daas paaka bi mu xam ne xel ne paaka bi ci moom la jëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yegsi ci moom naan ne ko ay waa ji afala xabla hada yow kay li nga waroon a def daas sa paaka ba noppi bi nga daa tëdd wala boog da nga koo bëgg a rey ba noppi xorñooñal ko da nga koo bëgg a rey ñaari rey gi mooy rey gi ñu koy rey nag xorñooñal ndax xorñooñal gis gi ni gis paaka bi ak xorñooñal la ci moom
hada awa turidu an tumitaha mawta tey xaa danga ko bëgg a rey ba noppi xoroña ñalaat ko yow kay daasal sa paaka fee ba mu ñaw nga indi ko nee mën na ko bañ a gis sax nga doog koo tënk waaye tër mu lay xool sa tànk ne ci kaw ngay daas paaka bi mu tim indi sallallahu alayhi wasallam ne ko ay waa ji ko xoroña ñal ko rey ñaari day kon loolu li muy tegtale ba tey mooy ne bu ñuy reen bi te bàyyi na lim danga na reen lépp du tee war naa am ñu rafetal ci reen gi ñu koy reen noonu tamit lañ teree doyadal ko ak xeeb wala di ko rëbb wala di ko ŋaañ dana gis koo xam ne day yore ay xaram wala gàttam wala mbaam di ko rëbb naa su booxul mbaam mi su booxul xar su booxul nangam su booxul fas yi moo ma sonal moo réew moo def lii moo nangam moo fuuy yara bay dal wala mu saaga sax boo dee dugg ci sareet yi sareet ñu bari dañ ci dugg ñun dañuy dugg ci sareet yi ñaa toppal ci gannaaw foppisul ci kanam jëm leen ca jumaa ji def leen nii ku paasa dañuy dégg léeg-léeg nga dugg ci sareet boo xam ne xale bu ndaw moo ko yor waaye saaga yi ñuy saaga di ko saaga mbaam yow mi ne ci kaw ak ñi yëpp daanaka ñu jigéen bopp waaw booy saaga di ko rëbb loolu dëggal bàyyi ma kenn du ko saaga kenn du ko rëbb yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mas naa am mu nekk ci tukki ba mu nee ci tukki ne ñu takk fas yeeg giléem yeeg mbaam yeeg yépp ñu war bi ñuy tàmbalee dox rek mu dégg jenn jigéen joo xam ne daa mer jéppi giléem gi mboroon di ko rëbb ak di ko saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne taxaw leen ñu taxaw mu ne tekki leen li woon ci na wàcc mu wàcc ñu ne na tekki leen giléem sëfoon ñu tekki giléem gi lim sëfoon ak lim yenoon lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bàyyi leen ci giléem ndaxte dañ koo tooñ ndax dañ koo saaga dañ koo rëbb sallallahu alayhi wasallam kon bàyyi ma kenn du ko rëbb ci lay waxe tamit moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne yenn bàyyi ma yi bu leen leen rëbb ndaxte xool leen lu mel ni séq ni séq kenn waru ko wax dara wala ko rëbb waru ko saaga ndaxte day yeete ci julli la tasubbu diyaka addika fa innahu yuxdu lis-salaa julli bu jotee nga dégg ak séq sab na muy gisee malaayka ñaare wax bu jot la koy waxaale kon yi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen kenn ŋàññi séq wala nga di ko saaga ndax léeg-léeg fajar moo mën a sab lool awa kii yàq na sama ne ganaar gi moo la kër nee na yonent sallallahu alayhi wasallam nee na teel na lool bokk na ci liñ tere tamit ñaas ko ñaas mooy lakk ko wala defal ko màndarga da ngeen gis léeg-léeg ay fas wala ay nag yoo xam ne dañ leen di defal màndarga nga xam ne borom day bind tur wi ci wet gi def ko màndarga abrégé ko noonu dana di am léeg-léeg waaye yonent sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu dee ñaas wala ñuy def loolu nañ moytandiku kanam xar kanam mbaam mi wala xar kanam fas yi bu dara jar ñu di ci bind wala bu dara jar ñu di ko naas tere na ko loo tax mu ne nahaa rasulullah sallallahu alayhi wasallam an ad-darbi bil wajhi wa an al-wasmi fil wajhi booy dóor bul dóor ci kanam bi waaye boo dee ñaas it bul ñaas kanam bi buñ dee def màndarga bi def màndarga kon da nga gis lu bari ci mbaam yi wala ci sareet ñu di ko bind borom bind ci aw turam wala léegi sax gis ñu di ci waa kër sëñ diw ñu di ko bind ci sareet yi wala xam naa ne lu doy waar la mat naa bàyyi wala ngay jekk di gis ñu bind ci Bàmba fépp yu am yu doy waar la yoo xam ne dañ koy bind waaye lu mat a bàyyi jaadu mandarga yu mel noonu la yéen sallallahu alayhi wasallam wax ne jaaduwul boo ko dee def tamit nga moytandiku boo xar kanam mbaam mi wala xar kanam fas ndaxte day waral yàlla subhanahu wa ta'ala rëbb la ñeenteelu àq bi ci àq yi nga xam ne jur wala bàyyi na am na ko mooy ñu fexe ba sàmm ko ba du jeex mooy muy yokk di jurante du dee duñ leen rey bu bari waaw gaynde li muy mën a loraate dañoo war a fexe ba gaynde di am loo tax forêt classique yi nga xam ne day am ci réew yi di lu am solo nga xam ne dañ koy mën a yar ay bàyyi na kiiwal ñoom nangam ñoom boo demee ci réew yi tubaab bi boo demee Amérique day gis ni seen forêt yu bare rab bu nekk nga ko
bàyyi la ci biir deesu leen rëbb deesu leen fetal deesu ko taal daay di dem ngir sàmm kon dañ leen war a sàmm garde leen fexe lu leen di yokk ak lu leen di aar ay kenn waru leen alal waaye kenn waru leen di sàmm sàggane ndax yàlla subhanahu wa taala neewoon na bu gudd yàq way saa tawallaa ja jàngal saa fi na ardi moo indiwaat loolu kon yàlla bëgg bu yàqu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na it ne bu dul woon ne xaj aw xeet comme ni ñëpp doon xeet kon danaa leen wax ngeen di rey xaj daa doon tuuti waaye mu ne nag du ma leen digal ngeen di rey xaj waaye nag xaj bu ñuul moom fu ngeen ko gis na ngeen ko rey ndax di baaxul loolu sallallahu alayhi wasallam lawla anna al-kilaaba ummatun min al-umami la amartu bi qatliha faqtulu minha al-aswad al-bahim kon rey ngir rey noonu rek tamit bi dëggul wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu jëli nañ ci Abi Hurayra mu wax ne yéen defis naa dégg yéen bi sallallahu alayhi wasallam ne am na wenn xorondoon wala mellentaan wu masoon a mat ab yonent nabiyyan min al anbiya yonent yi dañoo bari yonent bi mooy nettali Abu Hurayra di dégg ko ne am na benn yonent boo xam ne aw mellentaan da ko mas a mat wala xorondoon bi mu ko màttee mu daal di yable ca ne dem leen lakk kër xorondoon bëri ñu dem wut mboox jël almet lakk kër xorondoon ba mu ko defee yàlla subhaanahu wa taala wax yu yonent boobu ne ko aw xorondoom képp màtt la nga alak aw xeet mbooloo mépp nga benn mu xorondoom rek moo la màtt nga dem rey yëpp yow xanaa boo reyee ni la màtt sax lu bon mu tane te xanaa xamoo ne xeet woowu nga rey muy mellentaan yu bari bu sabbi dañuy sàbbal yàlla te yow mën naa am saa su nekk doo sàbbal yàlla kon ñu gis ne kon luy lore te doonte bàyyi bari di daw dawaan rey ko rey goo xam ne da nga koy rey maasale noonu dëggal rey ibaada jamaa ya noonu dëggal kon yonent bi wax na ne am na ci yonent yi koo xam ne aw melentaan wala xorondoom da koo masamaan mu digle ñu taal kër xorondoom yépp dee yàlla subhaanahu wa taala wax yu yonent boobu di wax ak moom ne ko yow kay li nga war a def xanaa benn xorondoom wala mat waaye lu toll ne xeet nga rey leen dammte leen ngir benn bu la mat rek loolu jaaduwul te xanaa xamoo ne ñooñu nga rey muy ay xorondoom yu bari lañ doon sàbbal yàlla te yow mën naa am léegi rek doo sàbbal yàlla ma ne kon fama baalu kon ci ñi rey nit ñi kon léegi fu ñu dem ñu rey doomu aadama yi di leen fetal di taal nangam yi ci seen kaw kon loolu naka doxe kon ci aw xorondoom rek adduna nga tukki loolu kon loolu ak yeddeel la boo xam ne yàlla subhanahu wa taala yedd na ko yonent ci yonent yi ngir def mu def loolu kon mbokk yi dafa mel ne loolu ay benn la ci àq yi nga xam ne gis nañ ne àq bàyyi ma la yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala baax na ko bàyyi ma mu war koo sàmm moom doomu aadama ba dara du ca manqué ci toppatoo gi ba muy dund ci yërëm gi ci bañ a gaañ bi ci bañ a lor bi kon daa mel ne xam ne dañuy tënk rek te ñëw ci mujj waxtaan wi ak li ci sës bu ko defee insha allah taala leneen li ci des mën nañu ko bàyyi ak mbokk yi kon ci tënk bi dañuy wax rek ne ngir àq yi mën a am nag ñu fexe ba aywaani jot seeni àq fokk war naa am ay garanti war naa am ñu ko taxawee war naa am lu ko taxawee waaye bu ñu nee wax ne nga bàyyi ma dañ ko war a yërëm rek dañ ko war di sëf lu mu àttan rek te wutuñu koo xam ne mooy toppatoo képp koo xam ne sëf nga bàyyi ma doo ko war di sëf mu dal ci sa kaw wala mu tere la ko wala mu waar la ca wala mu génn la ca koy du sotti kon loolu tax dawlul amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ñoo xam ne yàlla subhanahu wa taala da leen di baaxe ñuy xamal nit ñi ak yee nit ñi ci li ñu war a taxawoo doon bàyyi ma ak yi ñu ko war a soril loolu lu am solo la ci diggante borom xam-xam yéen ñi nga xam ne ñooy imaam yeeg waaye kilifa yi tamit kilifa yi nga xam ne ñoo jaboote jaboot yi ñoom itam ñoo war nañoo taxaw ci loolu ba bàyyi ma kenn du ko sobenta kenn du ko xañ a yàqal waaye war nañoo mën a wuti ab commission wala xëy a boo xam ne mbooloo moo xam ne lañ leen di sant mooy toppatoo lu mel noonu nga xam ne li ñuy dox ci dëkk bi
ak li ñuy dox ci réew mi mooy fexe ba képp koo xam ne jalgati nga àq ci bay na ñu dal ci sa kaw wala ñu teg lay daan wala ñu def la loo xam ne moom la yoon teg ci sa kaw ndaxte loolu mooy tax mu dañ boole ca nag ñoom ñu boole ca di yee nit ñi ak di leen xamal lan mooy àq doomu aadama doom bàyyi ma yi nga xam ne moom la ñu am ci doomu aadama ak nan lañu war a jëflanteeg ñoom ñu di ko xamle di def di ko jàll ci rajo yi di ko jàll ci télévision yi di ko jàll ci yëpp ba ñëpp mën koo xam wax na it képp koo xam ne jalgati nga loolu nangama na laa daal loolu kon fokk ñu war a wut mbooloo commission boo xam ne dañuy war a taxaw loolu beneen bi ci des tamit yor bàyyi na dawal sareet wala dawal aw fas tamit du jege nii rek dañ ko war a bàyyi képp ku mu neex def gone yu tuuti yi nga xam ne dañoo toll ci dal dañoo war a toll ci jàng yor mënuloo sa bopp dara ba ñu mën a fas dara wala ngay dara naan dara loolu it mu war a daj nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi yor sareet di ca dem ak dikk ndax mu ne su koo ñàkk ñu seet la ba nga xam ne am nga kàttan bi am nga xel bi mën nga koo régler ñu doog laa jox aw këyit yu mel ne permis boo xam ne dalay may nga mën a dawal sareet ci dëkk loolu tamit yaakaar naa ne bokk na ci liy defar bokk nañ ci liy tax tamit doomu aadama yi jox ak ñi nga xam ne mooy bàyyi beneen ba ci des mooy fexe ba ñëpp tënku ci loolu képp koo xam ne wóote naa àtte yooyu ñu teg la ko ñu waree dóor dóor la bu ñu waree tëj la bu ñu la waree teg ay daan teg lay daan ndaxte mooy tax njëriñ li ñu bëgg am beneen ba ci des wut ay fajukaay yoo xam ne dañ ciy faj bàyyi ay clinique yoo xam ne ay fajkat dañ fay nekk ay vétérinaire yoo xam ne dañ fay nekk ku am sa jur bu wéré di mën ko fa yóbbu ku am sa fas wu soj wala wu jukk ni wala dara nga fa yóbbu jox la ay doom wala loolu lépp lu mënta ñàkk la loo xam ne yi gis nañ ne mbooloo moo ko saytu moo war a am kon daal yéen soppe yi yéen waa daayira bi yéen jullit yi yëpp yëpp lii leen bëggoon a tënk rek xëy na ñu bëggoon mu leere ne léegi mu ñu bëggoon mu yaatoon ne yaatoo nit waaye lu ci jàpp ngëneel yàlla subhanahu wa taala ko baaxam lu ci jagane mu dellu ci sëpp loolu doomu aadama di ñaan yàlla subhanahu wa taala gën leen a fay ñu yàgg koo fekkee Cheikh Sidil Muxtaar subhanahu wa taala bi dal aw fana borom yàlla yokk yéeni lool Sëriñ Tuubaa baaxam ngëneelam ak ngërëmam ci barakatu Cheikh Ramadan mubarak salli ala nabi wa sallam waxtu li xaajata fi muslim assalaamu aleykum